ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. dégg nga. ñeex ba lay def ci cere. barki sëñ Fall. bu la jàppee nga xam ne bu dëgg la. deux suba ñu war a tepp tëli. suba ñooy tepp tëli. bilaay bu dëmm yi ñëwee ñu xam ne dëmm yi ñëwee. dégg nga. bu dëmm yi ñëwee ñu xam ne dëmm yi ñëwee. barki sëñ Fall suba nañu xaar. fii nag ku fa sangu na nga am ndam. fan sangu naa fa léegi-léegi. fii ah. sang nga fi. léegi-léegi xaaral ma ñëw laata la. bilaay. Malaw kese apa wala la waaw malaw kese bilaay papa ndam rek lañ koy ñaanal ak tawfeex bilaay walaay xalaat ñàkk la xalaat perte la bilaay sel lu ñu moom suba dañ koy barki sëñ Bamba foko waaw lu ñu moom suba dañ koy jëli noonu la demee nag bàyyi ci bu ama dog bu alors yow di jaay presse doomu nday ma Seras ak Pikine Dakar ak Tafa suba lu ñu moom dañ koy jëli Safado abi lawbe bi la lawbe bi la de ah wala bo beto bi la alors yow dem nga wa yow ah dama ni suba inshallah ku bëgg feru lamb ku bëgg feru lawbe suba ñëw si lamb bu ma la daanu suba inshallah feru lamb yi suba ne tas lamb ande sek nag Cobra ande sek nag original barke sëñ Bamba so xew adia bolo si yow ja wax lo si wax waaw ñun Cobra lay topp ak original sa moom kese mais as du ko man war na ko woo de waaw Demba waaw directeur Demba mii dama bëgg nag nga defal ko nu ngi defal gars yi waaw ndax mi Demba moom fu mu toll rek moo ngi naan Cobra moo ngi naan original mais Demba lan ngay naan original rawatina Cobra kon boog barke sëñ Ba borom Cobra ñëw na dina fi naan ay mbër gis jaw ta jaggi ga jaggi borom Cobra ñëw na dina fi naan ay mbër gis jaw ta jaggi borom Cobra ñëw na dina fi naan ay mbër gis jaw ta jaggi yaa li moo lay wan ni ndam leer na ndam dafa leer li moo lay wan ni Abdou Diouf ndam leer na joxos kay kenn du la wax aja Pikine yaa na nañ boobu dem tëkku dem ba daa daw ala ku dem tëkku dem ba
daa daw booy bi daw booy kay def maa ngi kay looy daw kay dama xaar booy bi booy yaay taxu dem ma fii nag kay Pikine Dakar mais Pikine ñu yoon seen mbër bi am na ku koy tëkku fii de waaw am na benn boy bu ko tëkku waaw mais loo xam si loolu ñoom ani boy bi boy bi boy de maa ngi ne yow boy kii bon kii boy loo bëgg yow kii bu la yow boy ñoom lu sa yoon baa nga mu wax ak moom Demba boy loo bëgg nga ne moo tax ne Demba bëgg tax xaaral kii ñëw waa Pikine ñoom yow ko baaw loo si wax waa Jine kaay Jine bu tax xaaral Jine boy bi daa bëgg a bëre ak Demba boy bi daa leen ko ju fende ay sar dégg bo waa yëgal ma te mu mel na de boy dem maa ngi dem boy dem bu leen ko fi bàyyi boy dem day tourné xeex ak yéen dem du yëg waaye nañ jël oto ñoon dem ne car rapide lay jël car rapide Demba ma tegoon doo yëg